waaye di gërëm Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina mi nga xam ni dama naan ba borom mépp Cheikh Ibra Fall la waaye nag di leen ñaanal yéen waa ahlu xasida waaw jërëjëf waaw mi ngi noonu ndax yéen da ngeen xam ni sa foop Serigne Touba ngeen moo tax bi ma ko Serigne Saliou waxee léegi man ko xele ci génn waaye mbirum Serigne Touba man duma ci sonn Serigne Touba liggéey ko ba dee rek laa xam waaye xam ma ay damaa sonn ak yoon déedéet kon da leen di ñaanal yàlla bu baax nag yoon wi ngeen jël ah pakk yi dana bëri lool nag coow yi dana bëri lu ne da ngeen ko dégg waaye na ngeen xam ne ki ngeen liggéeyal muy Sëñ Tuubaa ay mbiram daraam yombul waaye na ngeen xam ne tamit képp kuy seenu ginnaaw yi du ko gis mukk kanam rek ngeen jëm bëri Sëñ Tuubaa moo demee noonu ndax ay ndaw yu jëm si yàlla moom war ngeen a xam ne sax du yomb waaw mënut a yomb waaw ndax mbirum Sëñ Tuubaa bu ñu xoolee sunu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax bis daan ni coow li tey affaire yi mën naa neex ba tey mbir yi ku neex ngay réyal daraaka de sa mbooloo waaye fan doon jaayante ak suñu borom maag Cheikh Ibrahima Fall de nee na foofu kenn ne ko du Sëñ Fallu Cheikh Ibrahima Fall nee na suñu borom ba muy waajal mbirum àdduna de dafa toog bi ba si yàgg mu daal di yël moo tax suñu tool daan wax ne maag Ibra Fall sax maag sama Ibra Fall mii de dagg de suñu borom la ni si Ibra Fall ni fan jaayanteeg ma Ahmadul Xadim ba war a ni gees war a dem danoo gis Sëriñ Fall si roon njolwaanu yàlla gi moom Cheikh Abdou Fadal nee na nag Sëriñ Tuubaa ne li ko yéem mooy bi ne cëpp moom Cheikh Ibra Fall bëggatu doo doon dara dane ko doonoon jamaal ma doon jalaal jamaal ñëpp xam na ni mooy lu leer naññ yàlla mooy lu lëndëm moo waral mbirum Baay Faal yi coow yu bëri ak yooyu ban ne gees nag Sëñ Tuubaa gis Sëñ Fall si roon njowaan gi Sëñ Cheikh Ibra Fall gis ko te xam ni Sëñ Fall mbir la si la Sëñ Tuubaa wax ni ko waa kii nag moom nii def suñ borom ni leen ni ko njëg rek moo ko yóbbaale bi Sëñ Tuubaa di wax ak suñ borom nag sëriñ Cheikh Ibrahima Fall moom tourné jox Sëñ Fall loxo ne ko fasantaan yow kóllëre moo waral bi Cheikh Moussa Fall dalee àdduna bu ma fàtte googu ñu naan daf bi dégg li muy wax ak yooyu fekk na fan xamante woon bu njëkk la moo tax Sëñ Fall fàttiwu ko waaw bu ngeen gisee ma leen di wax loolu nag mooy mbir mi dafa amul ragal mbirum Sëñ Tuubaa amul ragal foog nga tëx gumbalu xam ni nit ñi mësuñoo bëgg lu baax rawatina ndaw nag waaye li ma leen dénk nag bi si njëkk mooy lu ngeen mën di def ak lu ngeen mën a dugg ak lu mu mën di doon la neex seeni waajur ndax waajur dafa am solo si doomu aadama waaw dëgg yàlla ndax ki la jur wàcce la ci àdduna yar la ba nga nekk mag mu lay jox ngay lekk mu di la wodd ba nga ñëw li am solo mooy nga fonk ko pare nag soog ko fonk kenn koy fonk ndaxte dafa am lu bëri léegi loo xam ni te man damay faral di wax ni mënumaa jay nit mun wax leen na ngeen xam ni nag kenn mënut a am ngërëm fenn du dul da ngaa am say ngërëm waajur waaw billahi lazi la ilaha illa huwa Sëñ Tuubaa dañ yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bi huna fastaxilu bil hifzi wa tilawa wa tanji majalis saxawa wala simo man la yasalu habida istiraha waxtal kibari wa man tadaraka allasi qad fata min allaha wa hamara bi tawbati an nasuhi la wax ndaxte tuddi yàlla jàng xasida julli si Yonent bi tuubal yàlla suñu borom togg ay berne def café jataay murid dajee loolu ngëneel li fi nekk kenn xamu ko suñu borom rek ko xam rawatina nag di weeru koor di guddik aljuma boole si kon loolu lu rafet njort la kon ñi ngi ñaan suñu borom ñëpp képp ku fi teew rek wala ngay dégg rajo bi wala nga amoon fi yéene ñëw way laa koñ bi ñëpp ñoo ngi ñaan ñëpp daal képp koo xam dangaa noo bëgg rek ci lu baax yàlla na ko suñu mu defal lu koy njort waaye képp koo xam ne am nga naqarub xol moo xam ne tawat la wala lu loo bëgg aajo te yàlla suñu borom xëy na kàttan nga demewul noonu suñu borom xam na lépp li gën yàlla na ko suñu borom defee noonu waaye di ñaan tamit suñu kilifa yu baax yi ñun ñëpp ñoom ñëpp ñu ñaan leen ñu gudd fan tànnoo ko wér li suñu tubaab di wax na nan ku nekk si yoon moom na nga xam ne loo bëgg da nga ko am
yaqud li kun fa yakunu haaji minka bila aqdila tahaaji nafa li xayri iblisa abada fi sari saawu kulla man lam yahbuda maa ngi wax ni murid bu nekk si yow rek moom sëñ mbir Sëñ Tuubaa defal na ko bu yàgg loo bëgg rek Sëñ Tuubaa dana ko defal waaw iblis tamit duñu mën si yow dara wala tuf bi naa wa xawi naa googu mu doon wax wa kullana wa tuf bi naa wa xawi naa wa kullana wa habna usnal xitaami rabbana mujj gu rafet googu mën a ñaan suñu borom de kon Sëñ Tuubaa ñun danoo fàggul lépp kon ñu ngi ñaanal suñu borom defal ñu kàttan nag defal leen xéwal gu yaatu te wéral leen te musal leen seytaane ak pakk jamono yëpp di ñaan ki nga xam ne moom rajo bi ak ñiy film ak ñëpp rek ndax ku nekk si liggéey lu ne yokk nga bëgg nag kon ñu ngi leen di ñaan yéen tamit yokk bu baax si barkeb Cheikh Ibrahima Fall di jéggulu ñëpp nag waaye di kenn ku ne ma lay xamal ni accident Cheikh jox la sama loxo di la ñaanal sama loxo boobu yàlla na doon loxoy Cheikh Fall si yow boo ko jàppee yàlla na ko Cheikh Fall jàpp ba ëllëg yomal xiyaam si kanam Sëñ Tuubaa allahumma ihdina ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والخطوبة مني تقبل بنا أتوبة يا من ملك دار والخطوبة مني تقبل بنا أتوبة يا الله يا سلام يا مدوس يا من له تكبير والتقديس سندارك دار أن لك داري يا باغيا كونك لي جداري أنت السلام إنك المنان رحمن يا رحيم يا أنان صل وسلم وتبارك سرمدا على النبي رسول أحمد وعلى آله وصحبه ولتتقبلي مني بنا أول ناصم بني واكفر الذين قد بنوا أو نقلوا أمتعة يوم الجواب ما يفعل سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يكفي الأقدار يا الله سبي البقاء بإيلي فيك يا الله بسم الإله يكفي الأقدار يا الله سبي البقاء بإيلي فيك يا الله يا من له أمر يا من لا شريك له وسع وملك وأطلق فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما زعت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمتي أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني ملك يميني وقلبي صلى يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله خدست سريا يا قدوس مرتديا أني وأنت رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل يمن عيوب نفسي بطيب منك يا الله يا مؤمن بجنابي در مقدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمهيمن لزغد بسرائك ما خد بنت سرا إلى الجنة يا الله أنت العزيز الذي أبقي بسدي قذا يخلد لتكريم يا الله